sama fan si kontaan naa bu baax a baax waaye nag mënuma waxtaan ak ñëpp léegi dama jël ñett dëkk si laa jël da ngeen waa kenn par kenn nag da ngeen ñëw. ay waay Mia man Abdoulaye tudd man dama laa bëgg sa fant numéro 1 laa dama laa bëgg sama xol bi laal def Mia yow. ah d'accord Abdou ci loolu nag yaa ngi jàmm j'espère que clip gauche droite bi neex na la yaa ngi ko enjoy baax a baax kontaan naa trop. ay Mia maa la gën a kontaan waa doo may benn bisou rek ngir yàlla may benn bisou. salaamaaleykum Mia man la Omar sa fant numéro 1 dama laa bëgg rek yàlla tax danga maa neex Mia gis danga maa neex. d'accord sama xol sedd na boo ñu bëggee benn bëgg nañ la fukk ñun moom fan si moom amuñ tan fay daal kontaan naa trop xaaral jox la sa bisu. waaye kii di mu yaa gisee. waaw man la kay man la ci loo nekk yaa ngi jàmm noo tudd yow. yàlla moo mën a changé leen nag waaw mu yaa gisee yow barka dem nga doon jaay jën ci marché Thiaroye bi tey nga nekk artiste ana jën ya. jënu jàmm sa waaj yow ba juumoo rek du man de man mosuma jaay jën sama loxo yi naa jaay jën man. d'accord man sax dañ naa yónni fan si nee dañ sa clip bi sa sakar yàlla bi du ay bañu nit ay bañu fas la. non du loolu sax de ay bañu nit la sax de du bañu fas de xam naa ne noonu lay demee daal kontaan ngeen baax a baax. man de damaa jaxle sakar yàlla ba kat daa yaatu comme bàmmeelu mbër. mais yow réew nga de mais yow man duma sa morom je ne suis pas ton égal I'm not your equal do you understand me you repeat me even spray hard chicken story. mi yaa gisee nag rek leer nag sa kanam gi di mel ni bay ndëpp. te yëpp sa clip bi li ma ci gën a neex mooy am na partie boo xam ne da nga doon rotation di windeelu waaw di lëmbalaal di windeelu gars yi nag nee nañ nekkul ay taat ordinaire nee nañ marché bii nga dem jël ay xobu pataas ak ay ñaam bi di ñuux ci ginnaaw juste rek pour am taat yaa def loolu wala defoo ko. neexu ba neexu na ma yow ku réew nga nag yow dama bëgg dépassé te man duma sa morom ku réew nga. gis naa la sànq nag ngay may ay bisou man nag déggat naa la ko ndax yow sa ñaam yi di mel ni musalu pont damay bañ nga fóon ma pont bi ma jam. banaa wëy bàyyi naa wëy. Nabou lu xew ñetti fan yaa ngi nii lekkoo naanoo di jooy di jooy wax ma la mooy xew laa la wax. yaay dama ambu Nabou yaay ñàkk jom dëgg Nabou yaa bon Nabou yaay xaj Nabou yaay mbaam. yaay tey moo ko dimbali ma xam laa wax sa jooy seytaane yi jooy di maa ngi jooy deret wax ma nag kan moo la biiral ma lijjanti ko. salaamaaleykum sëñ bi na nga def. maak jàmm mère ci loolu nag yaa ngi jàmm. yaay moom mi moo biiral. yaa amu yow Nabou ko moo la biiral nga ne. xam laa la wax yow yaa ma biiral yow mi yaa ma biiral laa la wax. yow yaa biiral sama doom abi baba ko ma naar yow te ngay xamal kan yow. mère yaa ngi tooñ de te yaa ngi wax di ma tëfli waaye yow mère xanaa mu tarta nga diwoo yow sa yaram baa ngi kenn xamul lu muy nduru xaw ma dafa xees xaw ma dafa ñuul comme dama daa fëriñ. sacrifice bi nag kenn xamut lu muy nduru sa gémmiñ gi mi ngi foroxo léegi nag sa doom ji nga xam ne daa doxo ba jeexal ay tànkam ñëw nag man mi nga xam ne bagage xale laa yor nga ne mën naa ko biiral man. yow réew nga de yow lii bu nekkoon sa gërëfas ak ndey di nga ko tudd yow waaye nag Nabou ma tooñ dama bëgg nga wax ma yaa ko ëmbal wala ëmbaloo ko. mère man xale laa au moins lu dul 7 ans te man ay bagage xale laa yor sa doom ji man dafa ma lu dul raay ak fóon. yow yaa mën a gàtt yow nga xam ne sa bagage yi comme cour yaa cour yow nga xam bagage yi comme cour yow.